lii doyti na waar mbokki internet yi ñuy àndal saa soo leen xëyee ci seen rubrique faits divers yi tey dañ naan lagg ci samedi bi ba Daara Jolof foofu day benn waay bu am ñeenti jabar moom daal lañ fa jiñ ak viol ci jabari jàmbur joo xam ni borom këram ma nga ca bitim réew mbir mu doy waar affaire de mœurs moom polygame bi nga xam ni ñeenti jabar la am moom day gendarmerie bu Daara Jolof teg na ko loxo ndax nag jabari jàmbur jooju noonu la yegg ba mu ëmb lan koy toppe nag mooy viol ci koo xam ni doy na waar waaye nag ci biir déglu gaag fa mu jaar yëpp mujj na am liberté provisoire lu doy waar mbokk yi waa ji daal aw xew daal moo ko boole woon ak ndaw si mu def jëf ji ni ñaaw gannaaw ba ndaw si sàkkoo ngir mu yóbbu ko ci beneen dëkk ci biir oto ba la ko daal di narcañe naj ko bëtëmee ko ba man koo am yëg gi ci kawam simbileexu ba yëg boppam mbokki internet yi loolu laa leen fas yéene nit li ay te ñu dem ci fee yi mbir mi bomb la boo xam ni tas na ci dëkk bu ñuy wax Afé Jolof ca département Linguère bokk nag ci biir Jolof foofu day mbokk yi histoire de mœurs bu regrettable lañ fay dégg jamono bile waaye mu dal koo xam ne ñeenti soxna la ba këram polygame à 4 épouses moom day dossier mbile dossier viol la suivi de grossesse loolu doonu lan koy tuumaal benn jabari émigré borom këram ne biti réew di daan doole ba ko fi ak njabootam jabari émigré ba moo koy jiiñ lu ni mel moom soxna Sile mi ngi ci guumuk sëy ëmb na ba am juróom benn weer ci ginnaaw borom këram tukki muy door a sentir ni ndekete yoo sàkku gan ko doon sàkku ca la jëmale ëmb bi moom soxna Sile nee na DN moom day mooy bàyyi doomam ji nga xam ne moom la ëmb ban ko dégloo nag moom dafa daal di génn nag la nga xam ne moom la dencoon nee na décembre ji ñu génnoon nee na maanaam xam naa décembre daaw lay wax nee na dafa dem ci benn dëkk bu ñuy wax Sine Abdou foofa doonu ay parents ay waajuram ñoo fa ne ngir teewe fa benn ngénte nee na ci suba gi mu bëggoon a dëpp na këram nga nekk ca Afé Jolof ca la demandé maanaam ca la wax ni DN ndax doomu yóbbaale ci sa oto xam naa boobu DN dañoo tudd ba pare xëy na mu daal di jawalaat yoon wi war a dëpp nee na DN ni ko nañ dem daal di koy dugal nee na bi ñu demee ba ci digg àll bi mu koy defal ay proposition indécente maanaam di dox cim xelam naan ko dama bëgg ñu sëy nee na mu insisté ma ne ko non man duma ko def ndax maa ngi ci néegub sëy sama borom kër duma ko war ndax ma nga bitim réew te dañ ma ko may ci anam wu wóor kon bëgg maa mooy yàlla nee na mu wax ko waajee ngi dawal moom DN nee na mu insisté mu ni ko duma mooy banaa njaboot ci néegu sëy laa ne loolu xooma ko te musuma koo def nee na fu muy waxe rek waa ji fay oto bi ni ko tërcam daal di poñe patamee naj comme que jigéen ki ku góor kee kopp doole dafa xaw a faible moom waa ji mu daal di koy fexe ba maîtriser ko ci biir oto bi di sëy ak moom ci biir oto bi da ngay seet lii rek maîtriser ko la ko def di sëy ak moom ci biir oto bi ba mu sëy ak moom ba pare itam liñ naan coow jubut ndaw si dellu ci néegum sëy ndax nee na rus na nettali ab fameem ay gorom lu ni mel da cee gêné wu woon nee na secret bi dafa gêné wu ndax da koo bëgg a garder loolu la wax nee na ñu teg ci ay weer juróom benn weer mu daal di commencé nag di sentir ni ëmb na waaw ndax nee na ay signe de grossesse da koo feeñu mu commencé nag ni kon moom mi ma doon sàkku ci otoom moo ma teg nattu bile bi loolu amee mbokki internet yi nee na man toog naa at moo xam ne gisuma sama borom kër kon bu ma ëmbee rek ki ma doon sàkku ci otoom doon ma yekkitaan moo ma ëmbal lii la wax daa di koy wax ay mbokkam ay jegeñaaleem ni nag
jot na tey jii nag ma leeral li nga xam ne maa ngi koy nëbbu te mi ngi jur musiba ca la nag jël wax ji daal di koy exploser bi mu ko exploser wax ji daal di dem bi mu demee mu daal di def plainte am ni dafay raxas ab deram waaw je veux laver mon honneur damaa bëgg raxas sama der ba mu set wicc ndax lii moom monsieur ma ko dund te aw ma mbokk mu ko dund kon bu ma dalee rek dinaa dem ci yoon ñu lijjanti ko ca la nag daal di solew dàllam dem daal di plainte moom polygame bii lay ci brigade de gendarmerie bu Daara Jolof xamal leen ni leen da koo yebee woon Sine Abdou ci ngénte bu mu demoon mu doon ñëw Afe Jolof ci biir àll bi ca la ko forcé yekkataan ko ba mu jëlee ci ëmb bile da koy plainte nag ndax jabari jàmbur la mi ngi ci néegu sëy te bëgguta war jëkkëram bëgguta war ay famem gendarmerie déglu ko bi nu bëggee nag mbir mi nga xam ne moom tàmbali naa siiw ci biir Afe Jolof wala sax ci biir Jolof ak li ko wër kenn ku ci nekk yaa ngi laam-laamee wax bi ak di ko waxtaane ci penc yeeg ndaje yeeg barabu attaaya yeeg néeg yeeg fu ne mbir mi ëppi loxo ca la nag commandant Lo jël ay éléments ngir ñu arrêté ki nga xam ne moom lañ tuumaal ban ko jàppee ci way takku der yi ban koy enquête moom père de famille bile nee na mësta mooy jëm ci soxna Sile xamut ak kanamam nu mu mel jabari jàmbur borom këram wàcc ko fi dem bitim réew man may yegg ci kawam nee na loolu moom loolu du sama mbir waaw loolu du sama mbir li may tuumaal nii defuma ko loolu la wax daal di défendraat boppam nee na femme bi da ko accusé li muy wax yëpp du dëgg elle raconte des contre-vérités nee na man borom kër bu responsable la mënuma bàyyi ñeenti jabar bàyyi ay doom ñëw di yekkataan nee na loolu du samay mbir moom li may jiiñ nii waat naa ko ni du samay mbir te du samay pexe te jubluwuma ko te itam nii mu koy waxee nii du man moom lii la wax gaa yi déglu ko mu leeral bi mu leeralee mbokki internet yi donte mi ngi leeral jàpp nañu ko ci viol laataa ñu koy defeere ca parquet Louga ngir nag boucler enquête préliminaire bi mu ñëwaatee def retour de parquet moom père de famille bi dafa daal di jàkkaarloog ci alxames ji ñu génn ak juge deuxième cabinet près le tribunal de grande instance bu Louga moom la jàkkaarlool kooku di ko déglu juge bi di ko déglu muy wax mu ne ko daal li ma leer ba leer mooy fekkante na nu ngénte ci dëkk bu ñuy wax Abdou Sine Abdou ma dem ba nu tudd ba ma war a retourné mu ni ma day dem seen dëkk Afe Jolof ma ne ko yéegal ma yóbbaale la bi ma ko waxee loolu itam nee na ci digg àll bi damaa ñëw ba foofu di moy ak moom maanaam yekkataan ko ba mu jëlee ci ëmb te nee na dama koo forcé parce que nee na proposé naa ko mu bañ ma daal di koy forcé njatt ko ba man koo am ci biir oto bi lépp nee na ci biir oto bi la xeween ci li mu wax loolu nag moom mu may jiiñ man très sincèrement la ma waxoon fee moom laay wax fii tey defuma ko defaalewuma ko ndax responsable laa bàyyi naa ñeenti soxna sama kër bàyyi sama njaboot kon duma mooy li may jiiñ nii nag man dama koo defut juge bi déglu ko mu wax waaye ku am sens la biñ ko dégloo yoon nag moom dafa sew lañ koy toppee mooy viol waaye nag mujj nañ ko bàyyi ndax nag am na liberté provisoire kon mbokk yi procès baa ngi noonu la mujjee liñ ciy jàng rekk mooy moo tax léegi nit ñi fi ñu njëkk a commencé mooy nit ñi léegi dañuy yor oto mais duñu bëgg yóbbaale kenn rawatina jigéen ñi ngeen baal ñu ndax dañu koy jàng dañu koy faram-fàcce ndax rubrique fait divers nekkul loo xam ni day wut lu neex nit liy dëgg rek la ñuy taaj ci table ji waxtaane ko fait divers yi ku ne mën ci jariñu gis nga yóbbum nit léegi tali bi da ngay seetlu léeg-léeg nit day yor xottu oto këndëng mais bu ko jigéen arrêté du ko bëgg a yóbbu ndax yu mel nii yóbbu nit mu dem ëmb ni yaa ma ëmbal te yow nga bàyyi ñeenti jabar sa kër loolu dafa doy waar li tax ñu bàyyi waa ji xëy na dossier ba dañoo dem ba ci biir mu vide est-ce que kon ndaw si moom moomu doon boppam nekkuloon ci leneen ba loolu fekk ko ci ndax sa jëkkër mënu la fay bàyyi dem bitim réew di rayante lu ne moo koy daj bitim réew di ko indi di ko jox sa njaboot di la ko jox
dem di déglu xibaar bu naqari bi neexu ko li tax ñu bàyyi paa bi est-ce que dossier ba viddut ka question bu ñu teg la bu viddee itam yoon may na paa bi toppaat ndaw si parce que da koo tuumal donte yoon atte na viol teg ko ci kawam waaye waa ji itam am na possibilité defaat appel ci loolu wala mu am possibilité plainte ndaw si ndax ndaw si lam ko tuumaal li tax mu am liberté provisoire ñàkkul ni moom dafa laalewul moo tax gis nga bu sa borom kër génnee dem bitim réew patience courage muñ ak ay valeurs intrinsèques dafa war a nekk ci yow di la animer mooy sa source de motivation parce que génn dafa garaaw nga tukki bàyyi sa jabar ak jabar ni mu mel ci borom kër mu sori la loolu bàyyi gim la bàyyi mu jàpp ni yaa ngi ci logique boo xam ne neex na ko ndekete yoo malheureusement yaa ngi ci mbir moo xam ne moom bu ko déggee rek waxuma laa sëy bu tas waaye mën naa am naqaru àdduna abadan mën na rey nit sax parce que manque de confiance weesuwul loolu sa borom kër bala fi dem tukki nga négliger sa bopp ba jëli ci ëmb mais booy foo xanaa doo sédd sa njaboot booy foo xanaa kër gi nga ne sa entourage say am di jàmm say noon doo leen sédd loolu lépp génn nga ko ci sa xel li nekk ci sa xel rek mooy sama jëkkër kat ata ngi gisuma ko soxla naa sama bopp duma xaar duma am patience naa ko wasaare naa ko saaw naa ko saam jox ko kenn ku ci nekk bu ko defee ku ci sa wërsëg rek nga am ci lu ci mën a xew baax na risque yooyu ngay jël finalement nooy mujjee ëmb moo waral kaay yi muy lu doy waar loo xam ni tey société bi kenn ku ci nekk rek war nga ci mën a toog di ko cogiter di defaraat sa xel ngir ëllëg la ngay nit li mu nekk lu baax wala ëllëg njeexintal li nekk loo xam ni histoire da koy mën a retenir mais njeexintal li histoire du ko fàtte baabadan ak njabootam seeni der yàqu na ca góor gi aussi xëy na moom itam bu fekkee defut lu baax la ci doon jublu yóbbaale ko yóbbu na ko nag jiiñ na ko lii nag moom firndeel na ni tey ku yor sa poto rek amaana booy yëpp jigéen da nga koy seetaat surtout koo xamul ndax mën naa dem ba ci biir danga ma doon sàkku mën naa dem ba ci biir yaa jël sama nangam te boo amul seede mënoo cee mucc boo amul témoin rek da ngay daanu yéeg ak wàcc ndax da leen di jaral lu ne parce que ñoom itam duñ bëgg a daanu ndax sosal nañ la donc mu nekk circonstance yoo xam ni doy na waar waaw doy na waar trop beneen biñ ciy jàngan mooy gis nga société bi dafa ne société boo xam ni jamono jilee il faut kenn ku ci nekk defaruwaat toogaay yi ndax kaa yi mel ni dañ koy dégg lu bare mais li koy indi ak li koy joxe doo ko comprendre jot na tey ji itam képp ku sigg ci jabari jàmbur wax dëgg ñu appliquer loi ba mu dëgër këj ci sa kaw ndax nag bu fekkee da nga am ay jabar aussi baleen wax dëgg di dem ci leneen yaa ngi tuutal say jabar bu fekkee am na loolu itam beneen xalaat la boo xam ne dañ koy génne ndax mbir mi dafa louche ci nit li rek da ngay xam ni louche ni waaw donc defe naa bu sa borom kër yi nekkee bitim réew lu ne mu am yónnee la dangaa war a muñ ba mu ñëw waaye waroo xaawi sagam waroo xaawi suturaam def lu la neex ba foog ni yow li la neex rek moom moo war a wëy kon nag mbokk yi mi ngi noonu mu nekk jàngat yu am solo yiñ ci doon def rek ci sujet bi di leen wax naan leen li duuf ci nag wi xaju ci cin li buñ ko fi naree xajal suñu ñulug day tuuru suñu taal fay dañ leen di jox dig daje rek wax ni leen ngeen yokk seeni abonné di partager suñu vidéo waaye ngeen di aimer suñu page bile nga xam ne ci la ñuy fësale saa su nekk suñu plateforme bile ngeen koy ànd ak ñun saa su nekk rek ci commentaire yi ànd ko ñun ci partage yi ñu ngi leen di ñaan ngeen gën koo baral ndax li ñuy indi lu am solo la te seen njariñ dong la ñu ngi leen di jaajëfal sàkk ko ci yéen jox leen dig daje di leen ñaanal nag feetu jàmm jërë ngeen jëf